moom laal suuf nañ ko yëkkati bu loolu ñu yëkkati moom laal suuf ilaahu kalimatillahi al-ulya loolu dong muy liggéey bi murid du wàcc kon dañuy gën a góorgóorlu rek gën a takkaat laxasaay gën a sàkkuwaat ndigal gën a sàkkuwaat ngërëm ndax dëgmal nañ lii mu jàll dañuy fexe lu egsi rek dañ fexe mu jàll nam gën a rafete ni ko sëñ bi bëggee nañ fexe mu amee noonu rek su jàllee ñu jubluwaat ci leneen ndox yi day mel ni jàll na kon day mel ni tabaski yi ak addiya ji ñoo ci des kon nañ ko dëgmal ba xam ne li sëñ bi bëgg ci ñun yàlla nañ ko defee ni mu ko bëggee rek sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp di leen soññewaat loo xam ne man moom damay ñaanal njaboot suñu Cheikh Fall Mbawar gépp boo waxee njaboot gi noonu kenn génn ci fan wu gudd ak wér ba li leen seen maam bàyyee ñu taxaw ko taxaw gën a rafet ba xam ne ñoom li ñaan mujjewuñ ko mu réer wax dëgg yàlla waaye it dañ lay sant bu baax di sant waajur yi ndax taxawaay nga ñu wutal nga ñuy waajur yu baax teg nga ñu ci baax nàmpatal nga ñu ci lu baax suñ génnee it foo taxaw ba ne doom suñu Cheikh Fall Mbawar la dañ naan la yow de war ngaa soññeekuwaat te loolu lépp sa pas-pas ak sa kii moo dem ba wàll ci taalibe yi wàll ci doom yi yaakaar naa ñi du bokk ci yoon yi sax bëgg nañ la am nañ ci yow yéene jooju nag ñu ci am dañu ñaan sa maam guddal sa fan wéral ba la nga yéene liggéeyal sa maam nga defe ko ni ñu ko bëgg te defe ko sa coobare ñun daal ñaanal ñu ba nga xam ne ndigal loo ñëw daal noo ko bëggee yàlla nañ ko defee noonu ni nga ko bëggee ndax sàkku sa ngërëm rek la ñu wul li ñuy naan ab taalibe buñ sa ku dàkk ak bëgg bu yàggee bëgg bu yàggee mu sax bu saxee day dëkk kon yàlla na sa bëgg ak sa yàgg bi yàlla na sax ci ñun yàlla buñ jàpp ndigal benn yoon